élection yi ñu jógee papa élection législative yi dul nañ ko ci jàmm comme ni nga ko waxee sànq. ban impression nga am par rapport ak élection yi ni mu demee ak résultat provisoire yi nga commencé di dégg. waaw impression bi ma am mooy félicité président Macky Sall rek li ma ubbiwoon moom lay waxaat di ko félicité solennellement ndax démocratie dafa am solo ci réew. démocratie mënta passé nit toog ci ay journaliste woo leen saaga président dara du la ci fekk. démocratie mënta passé toog ci télévision woo journaliste yi toog nga ne président sàcc la président sàngam sàcc la dara du la ci fekk. démocratie mënta passé président wax nga ne président li mu wax amul. démocratie mënta passé ndax damaa fekkee bi démocratie damaa fekkee diggante Cheikh Anta Diop ak Léopold Sédar Senghor fekkee diggante président Abdou Diouf ca départ ba ak Bathily ak Dansokho ainsi de suite état d'autre kon ñun xam nañu ñun ñu juddu avant indépendance xam nañ ne démocratie am na Sénégal xam nga borom tubéy ji ku taxal ñu di ko wax Léopold Sédar Senghor daawoo tudd tur wi boo duggee taxe doo noyyi parce que dafa amoon renseignements généraux yu dawali taxe am renseignements généraux ay uude am ay renseignements généraux ay tayoor am ay renseignements généraux ay sàmm am sax ay pàkki këriñ yoo xam ne maanaam loo wax foo taxaw tudd Senghor boo nee Senghor 48 heures ñooy la bés sàngam tudd nga Senghor moo tax ñu naa borom tubéy ji pour bañ a jaar ci tur bañ a jaar ci tur ñu naa borom tubéy ji kon démocratie bii nga xam ne tey moom la président Macky Sall gën a dëgëral fekk na nag ay bàyyam samp ko am parce que Léopold Sédar Senghor moo ne jàkka jàngi ku mu neex la noonu suñu bàyyi président Abdou Diouf dikk gën ko yaatal suñu bàyyi Abdoulaye Wade nag ci moom la yëf yi xotti ko mu ne ñëpp nañ doxal seen doom seen sët dikk sauf ko ci tey ba nekk président wu Union africaine parce que démocrate gi mu doon moo tax ñu jox ko leneen kon bu ñu defee élection yi ni mu intenté woon ñëpp di xaar loolu ci àddina yàlla suñu borom dogal ñu def ko dimanche bët seet loolu ñëpp liggéey dinaa ko félicité mais dinaa félicité solennellement opposition. d'accord félicité opposition bi waaye gis nañu papa élection yi 19 heures bi résultat provisoire yi commencé génn ñu gis Yewwi Askan Wi di bàcc yu metti waa Benno Bokk Yaakaar ñu dem ba 23 heures jàpp minuit affaire yi mel ni dafa tourné waat waa Benno Bokk Yaakaar di bàcc yu metti Yewwi Askan Wi loolu naka la demee. waaw xam nga dama wax ne loo doonu taalibeem doo doon sëriñam Baye Lamine Gueye dafa war a joŋanteeg Léopold Sédar Senghor te xam nga ni moom Baye Lamine Gueye li yàlla dogal mu nekk maire Ndar nekk maire Dakar nekk na maire Saint-Louis ga mu ta fekk baax nekk na maire ci Dakar booba jamono 4 communes yi moom la ciblé moom Saint-Louis Gorée Rufisque Dakar Léopold Sédar Senghor jóg sol kiloot sol fóotal ak ab chemise yor landerweer ak i sareet ak i fas ak i baam wër béykat yi waxtaan ak ñoom la preuve mooy man boo ñëwee sama commune Guédé gi ci département Mbacké arrondissement bi 8 communes la radémarré lañ def parce que Benno Bokk Yaakaar lañu àndal man maa ngi gagné opposition suma commune 1098 waa opposition bi Yewwi am fa 202 waa barke Rasulillah yi commune Dendey Guy gi ma di leen félicité waat di leen ndokkeel di ñaanal sëñ Ibrahima Mbacké ak Serigne Cheikh Bintou jëwriñam ak Serigne Koso sunu yaakaar ak imam Alaaji Serigne ak sunu imam di kenn si njabootu Serigne Modou Xabaan ñu di leen ñaanal ñoom ñëpp di ñaanal njabootu maam Seydi Hadji Malick dafa nekk ak kër Cheikh Sadou ak kër maam Digaan di rawate nag Serigne Modou Diagne mi nga xam ne mooy xalifatu Serigne Sang Diagne tey suma si la di wax ni juróom-ñetti commune yëpp dañ ko gagné moom du yàlla bi ñun may félicité Pape Abdoulaye Sarr mooy maire suma commune xam nga 1098 waa ak 202 waa sore na loolu moo feeñ parce que nit ñi dañu concentré wu ci commune bi ci ville yi te fekk na Benno Bokk Yaakaar wër na àll bi liggéey loolu moo indi mu demee noonu mais terewul opposition de mérité wuñ
may félicité président Ousmane Sonko te dinaa la wax dara yàlla na ko fi yàlla bàyyi bu doxee ndànk dana yegg fu sori ci politique ndax politique ak làmb ñoo yem sañ-sañ la ak fi boo amul xam nga président Macky Sall sañ-sañ ak fi da ko yóbbu fu mu nekk xam nga ni keroog bi mu taxawee ne bàyyi Abdoulaye Wade delloo naa la mairie Fatick delloo naa la assemblée gi delloo naa la solde bi delloo naa la oto bi delloo naa la garde corps yi maa ngi ànd ak yàlla suñu borom génn dagg mbagg gi dugg ci àll bi kooku sañ-sañ ak fi da koy joxe xam nga ne fi président Macky Sall jaar directeur général Petrosen ministre mine ministre transport aérien yaa ngi dégg ministre intérieur premier ministre président assemblée ñaari yoon mairie Fatick muy juróom-ñeenti ndombay tànk nga yor ko daanu ci président de la République te bi muy jël réew mi kenn foog ko ci àddina moo tax may wax ni boo xoolee xam nga man dama faa Ousmane Sonko daal malgré sax ay waa këram dinañu ma saaga mais li tax buñ ma saagaat du ma naqari moom dafa yaru bi nag loolu man la engagé wul man ànduma ak moom te duma mos a ànd ak moom waaye nag sénégalais la pur li tax ma ne dama ko faa mooy sañ-sañ parce que soo xoolee gars yi mu fekk ci peloton bi am nañ 40 ans ñi nekk nañ ci politique 40 ans ñi 50 ans mu jiite leen sañ-sañ ko may parce que gars yi am na ci ñoo xam ni bu ñuy politique Sonko ñëwul jamono am na ñoo xam ni bu ñuy politique Sonko ngi fi ngi lekkoon kon njàmbaar ak sañ-sañ moo ko may tey mu jiitu coalition bi nga xam ni moom la àndal di ko doxal te wax naa ni élection yi père de la nation ci amaat lecture bu mu def des heures parce que moom la sénégalais yi fal te nguur yàlla suñu borom chef d'état yàlla laa koy fal da koy jaarale ci loxoy nit ñi am na sañ-sañu teg am na sañ-sañu teggi te dama lay wax ne la kër saa bu lakkee bees élection yii daf ci am lecture pour mën a continuer gouverner réewam defar am majorité assemblée xam fu muy tegaat tànkam xam ñi koy wax li ñu koy wax dëgg la wala lu mu doon. mais père leader nii ñu si bari jàpp nga ni est-ce que li nga xamante ne war nañ ko moom ñu ngi koy def ndax ni leen demee ba leen di dominer nii surtout waa côté opposition bi ci ndaw Ousmane Sonko yi ëpp na nag tamit. ay télévision ak yi seen dem mën na leen sanctionné wuñu président Macky Sall parce que li mu liggéey mënu ko defal askan wi ñu di ko sanctionné ñi mu jox ëmb yi ne yéen ëmb yi maa leen ko ëmbal parce que nguur gi bi ko yàlla suñu borom tegee ci loxoom da koo dagg séddale kenn ku ne mu ne la ëmb bii demal yóbbu ko bu ngeen toogee bés ba del si mën a teggil ëmb bi ma xool loo ci def kon ki mu fa tànn jox ko ndomba tànn yebal ko ci aw askanam ca dëkk ba mu fekk baax mu milité fa la tax ñu sanctionné ko moo ko def ci digganteem ak jameeru président Macky Sall ndax bu doon semence bu doy ci jiwu bu doon engrais bu doy bu dee yoon yu doy bu dee fajukaay yu doy bu dee université ak lycée yu doy bu dee ay pont yu doy bu dee ci wàllu paj mi 0 ba 5 ans ku feebar faju jali 0 franc dootoo ko fay place Sésame bourse familiale kuy di dikk redémarrer monde bépp président Macky Sall génn li mu génn ci ay milliards les Sénégalais yi du ma yokk dara kooku Sénégalais yi amee luñ ko lu jërëjëf dugg ci këri diine yi def li mu def ci këri diine yi dem ci cardinal bi maanaam diine bu nekk Sénégal muy diine chrétien ak diine musulman fenn fu ci nekk président Macky Sall def na fa loo xam ni fii ak 50 ans histoire da koy bind kenn mënu koo weddi ci àddina daara moderne yi xoolal li mu ci def xoolal diggante Gambie ak Sénégal pont bi dem ko président Macky Sall defaree xoolal aéroport Ousmane Masseck Ndiaye xool hôpital Khadimou Rassoul xool hôpital bi nga xam ne moom la ñu teg niveau 4 xool hôpital ba nga xam ne moom lañ def tudde ko ki nga xam ni kii mooy Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine xool Sédhiou hôpital ba ne xoolal Médina Gounass xoolal dugal ci daanemaay bi xool yoon yi xool fii bi li commencé fii ma toog ak yéen ba ba ngay dem Demba Kaañ ba ba ngay dem Sima da ngay gëm booy demal xool presqu'île Cap-Vert ni mu ko war a ndomb
ci ay pont ak ci périphérie bi li mu fi def xoolal corniche bi ni mu ko defee xoolal xale yi li mu def ci am njàng xool li mu def ci ay bourse xool li mu def ci école yi. kon daal ñi nga xamante ni ñoo ko kii lañu li leen waroon nag moom defuñu ko. déedéet dañu ni boo defee li la war am li la war sanctionné wuñu président Macky Sall moi je refuse parce que man ñu ëpp ci ñi mu jox ndombay tànk ñi ma ci mag bëreetul ñaar il faut mu xool ñi mu jox ndombay tànk te ñu di leen sanctionné toujours xooli staff encadrement technique bi ko séq mu xool liñ koy xalaatal ndax lu baax la wala lu naka suul na. ñaar yooyu daal am na bu ci am faay. ah non yëpp am faay ñaar yëpp am faay. xam nga président Macky Sall ndeysaan duma ko sax yërëm xam nga moom mën naa jàpp waaye mënta bàyyi. waaw ñi mu tàqali ko bari na de. amul kenn ku mu tàqali ko limal ma tuddal ma. ñi mu tàqali ko. waaw limal koo ci am ma weddi li nga wax bay musta tàqali ko kenn ci àddina. kon ñi mu àndatu leen yëpp ñoom ñoo ko doon tooñu leen. déet waxuma tooñ tàqali ko mooy ngeen bàyyante àndatu leen seqatu leen dara lim ci kenn. ñu jiital ci ki nga xamante ne moom mooy baayam rek. non kooku tàqali ko wuñu baayam moo ko yar formé ko Macky Sall defal ko lépp lu doom di defal baay li président Macky Sall defal président Ablaye Wade nit am na doom jur ko te defalu la ko deuxième mandat premier mandat deuxième mandat yëpp bu ci nekk directeur campagne législative les maires présidentiel mooy directeur campagne gañeel ko amab yar ami teggin mosu koo def ci àddina bi ci des nag li ngeen di wax bàyyi mooy stade bi waaw stade bi waxoon na ci wax ju rëy stade bi mu tax wax jam ñaar waaw li ngeen di wax bàyyi dama lay laaj ministre yi président Macky Sall fal fan lañ demal yàlla bu doon ministre ku ñu jox ndomb ak tànk am na ku la gën fuuf dàq laa jàng ëpp la xam-xam te yoru ko kon buñ la ko joxee buñ ko nungoo waroo xeex waroo xuloo xanaa xamoo ni man ku ñu jox ndomb ak tànk bu ñu ko suppee nga beru xas ka la ko joxoon jàpp naa ni doo nit ko jub doo gor loolu du bàyyee bàyyi ma président Macky Sall xoolal sama rakk sama xay Matar Cissé directeur général douane ministre du budget directeur de cabinet directeur général ministre des mines keroog bañ ko dindee kenn déggul ci àddina wax saa bu xëy na liggéey Aly Ngouille Ndiaye gis ngeen ko Aly ma ca dooso biram yëpp ku ma kilifa ak buur yi jàmbaar la de jàmbaar la yaa ngi dégg man de yaay jooju xool xale yi ñi maanaam nit bu fekkente ni seen xeet am na ñoo xam ni seen maam mësta doon ministre seen nijaay musu koo doon seen papa musu koo doon kon boo àndee ngeen baal ma bu ñu daan defal moom émission Univers Info bala moo tëj dinañu may 2 phrases rek ci français loolu dañu ko tàmmal benn donc may ñu benn phrase wala ñaar ci Univers Info ak Africa Press 24 ñu dem ak moom. Oui, mon fils, moi je suis rendre grâce à Dieu parce que Dieu il m'a donné tout bonheur. Parce que en 1969 moi je suis arrivé à Dakar avec 325 francs. Aujourd'hui, 69 à 2022, moi je suis arrivé au sommet. Moi je suis international. Tout le monde il me connaît dans le monde entier. Ça c'est vrai. Donc ça c'est une grâce de Dieu. Moi je suis un boucher, vendeur de viande. Ça c'est une héritier de mon père. Mon père c'est une héritier, son père c'est un grand-père. Toute ma famille, père et mère c'est une vendeur de viande. Un vendeur de viande, retourner un journaliste clé. Parce que journaliste c'est pas diplôme. Maintenant il y a 1000 animateurs qui s'appellent journalistes. Mais un boucher, une profession boucher, devenir animateur de la première radio privée au Sénégal, Sud FM, animé pendant 26 ans, 27 ans. Animé une émission qui s'appelle Tchakabal, Télévision Nationale, pendant 19 ans, sans défaut. Moi, je suis rendu grâce à Dieu. Solennellement.
Donc, moi, je suis féliciter tous les Sénégalais et Sénégalaises. Moi, je suis féliciter le président Macky Sall en tant que père de la nation qui a incarné la démocratie sénégalaise, évolué jusqu'à arriver au sommet. Parce que le dimanche, le 31, Sénégal, il a suivi élection intense. Mais Dieu nous donnait, sur le dimanche, lundi matin, tout le monde y allait travailler. Ça, c'est une grâce de Dieu. Nous rendons grâce à Dieu solennellement. Mais monsieur le président Sall, moi, je suis renouvelé ma confiance sur toi. Avec son gouvernement, moi, je suis renouvelé mon fidélité avec toi jusqu'à Noël. Féliciter toutes mes pouces et mon fils et ma fille parce que moi je suis donné Sénégal, tout mon temps à donner Sénégal. Ça fait 30 ans de la nuit à la débiterie entre Kër Dollar, c'est Demba Dieng, c'est Ablaye Nasser. Depuis 1994, 1974, moi j'ai fait politique. Parce que mon premier parti c'est RND. Mais il faut conclure, c'est bon. Merci, moi je suis vraiment souhaité bonne heureuse avec tous les Sénégalais parce que cette mois-là, cette année-là, c'est une année de musulmans. Muharram. Samedi passé, c'est le premier jour de Muharram. Muharram, c'est une année de musulmans. Moi, je suis souhaité tous les musulmans et les chrétiens. Bonne cette année-là. Prospérité, longue vie. Moi, je suis demandé aucune personne en maladie. Parce que des fois, moi, tu dis, c'est quand tu parles avec Dieu, tu dis Dieu, il faut enlever maladie totalement. Il va vers les accidents. Rien. Il n'y a pas d'accident, il n'y a pas de grippe, il n'y a pas de choléra, il n'y a pas de cette maladie-là qui a levé. Il n'y a pas de corona, rien. Tous les Sénégalais et Sénégalaises, 24 sur 24 bonheur, l'argent, paix, tout c'est bon. Moi, je suis souhaité bonne heureuse année, président Macky Sall et les chefs religieux. Même souhaité bonne heureuse année, les oppositions, toutes les oppositions. Tu as félicité mon grand frère Khalifa Sall. Khalifa, c'est mon ami. Khalifa, moi et toi, Khalifa, il connaît moi. Ok, d'accord. Attention. Les têtes de liste qui a suivi le Sénégal. Khalifa, il connaît moi il connaît Khalifa. Déthié Fall, il connaît moi je connais Déthié Fall. Donc, vraiment, moi je suis rendre grâce à Dieu. Et puis, moi je suis félicité Idrissa. Parce que Idrissa, il m'a enseigné politique pure, honnêtement. Merci beaucoup, Père. Idriss est un homme intelligent. Idriss est un homme sénéré. C'est un homme très intelligent. Il y a des réunions qui m'ont marqué Idriss. Parce que nous, Idriss, il a pris un bateau qui s'appelle Dormatar. Il a fait quelques réunions. Il a dit, il ne faut pas faire les réunions. L'hôtel Nissal prend les bureaux jusqu'à 15 km de la mer, faire les réunions, retourner au terre. Pour voir l'intelligence d'Idrissa, il y a des réunions qui ont fait gal la ñuy loué. Dama koy wax pour nit ñi xam kan mooy Idrissa. Dañuy am réunion yi ñuy def duñu ko defee ci biti ndax dafa wax ne ngelaw mën na ko yóbbu. Mais bu ñu nekkee fukki nit jël gaal dem ba ca géej ga ñu réunion fa bu réunion bi feeñee ci biti ñu xam ne ñun ñu demal ñoo ko wax. Loolu mosoo gis ci àddina. Jël nañu Boel Maktar bato bi wax Boel Maktar ci Ndar une semaine ñu nekk ci géej gi. te réunion ci biir 24 sur 24 moo tax nga xam ni yàlla lu neex lay doon mais daanaan ku lu fàjjiree di noonu
waaye nag ndaanaan am na mais super ndaanaan dafa am. muy Macky. Macky mooy super ndaanaan barke Mamadou Rasulullah te dinaa la wax dara de Sénégal xamuñu ko mais bés dina ñëw ñu xam kan mooy président Macky Sall. loolu la ñuy def waxtaan spécial ñu toog décortiquer Idi décortiquer Macky père. non kooku boo. barke borom Touba dañ koy def. di nga am lu kenn musul am ci àddina. non père dañ koy def dañ koy def. lu kenn musul am ci àddina kay ngay am. incha allah loolu maa ko promettre internet Univers Info. Oui. ak Africa Press 24 incha allah dinañ ñëw ci père décortiquer Idi jaar naag moom doy waar jot na am lu mu ci expliqué décortiquer Macky Sall ngeen gën a xam lu doy waar loo xam ne xamul. ci àddina Idi rek laa mos a jox suma bakkat suma ruu nungu suma ruu des ci moom. daa wuteeg Omaro. waaw ci Idi rek xam na def naa fukki weer ak ñett yoo xam ni kenn xamul fu may fanaan ci sama kër dinaa fanaan ci kaw lal léeg-léeg fanaan ci suuf léeg-léeg ma lal ci biir ron dal gi mer gàddu tëdd ci ron lal gi parce que quand même nag boo yàggee ci ndaw di daw waaw te loolu Idrissa taxoon soo xoolee du ma doon fanaan àll dafa amoon lu tax ma ne waruma fanaan fu dul capitalu Sénégal def naa juróom benn weer yoo xam ni timis ak takkusaan su ma nekkee Dakar maa ngi koy jullee ci maam Seydou Nourou Tall ci côté prison bi foofu oto yi gaari diggante Rëbës diggante buntu bu mag bi ak géej foofu laa doon jullee takkusaan ak timis ak géej doon faa doon suma ruu laa ko joxoon jox ko suma doole jox ko suma énergie jox ko suma alal kenn du ko weddi ci àddina yàlla it suturaal na ma kilifa bu baax moom Idrissa musuma dégg mu yëkkati baat teg ko ci ku mu àndal ba ngeen tàqali ko te képp ku mu àndal ci àddina ngeen tàqali ko 90% yaa tooñ maa ko wax de moo leen jox ndombay tànk yi moo tax ñu ami kër Sacré Cœur moo tax ñu am ko Sicap moo tax ñu am oto 90% yi kenn ku ne bi ngay ñëw ci Idrissa amoo oto saret sax amoo ko sa kër xam nga ñi doon ministre moo leen def ministre parce que président Macky Sall da koy wax ne ñan nga may jox karakan su doon Khadim Samb ak Déthié Fall lu doon ministre bu doon Khadim Samb ak Mbacké Seck ñu doon ministre parce que 2012 bi président Macky Sall faloo jox ko ñaari ministre yi mu ko jox am nañ 74 directions directeur général SONES directeur général nangam directeur général ONAS ainsi de suite Idrissa tas lépp kenn ku sant Seck mus ci am poste foofu pour ndaanaan kullu fàggin ni Idrissa musul meele famille ak politique musul tam ci àddina te Idrissa am na rakk yu bokkal benn baay yu góor mais musul ñu jege ko waaw donc sant yàlla tey nag nguur doomi chef d'état yàgg naa falu ci nguur ak bàyyi le 7 avril 1904 commandant Sotan bi ñu rey Thiès te jéeri lay ko boobu Émile Sotan Baye mooy ministre de la colonie mu jàng ba jeexal jàng ñu affecté ko Côte d'Ivoire mu jaar fi pour war a assurer ku ñuy wax chef division bi nekkan Toul muy Djiby Larsan dafa feebaroon nekk conseil de convalescence ñu affecté ku ñuy wax Nadaal ñu affecté ko Guinée Sotan ñu affecté ko Côte d'Ivoire te boobu Baye mooy ministre de la colonie doomi buur yàgg naa bokk ci nguur Baye Père Senghor ak Senghor ñoo bokk ndey Baye moo nekkoon Bambey su ma la ko doon limal du ñu jeex chef d'état bu fi jaar fal nga say bokk parce que man nga may sa alal ko neex mais dénk ko wóolu. dëgg la père. foofu laay tàggoo. jërëjëf papa merci kontaan nañ ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon ak beneen daanaan Khadim Samb lañu dalaloon fii ci Univers Info Africa 24 jërë ngeen jëf.